Askan Wi TV te di ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Malick Basmala ku nekk ràññee ko fii ci Askan Wi TV moom la ñuy dellusiwaat ci émission yu am solo yi nga xamante si ne moom lay faral di jàllale fii Serigne Malick ñoo ngi lay nuyu di la dalal. namu nan askan wi lool yàgg na ñoo soñ ci gën na laa gis émission bi waaye ñu ngi saare ñëpp tey nuyu ñëpp tabarakallah fas yéene te indi waxtaan lu am solo ci wàllu xam-xam yu bees yi ñu leen indi waaye nag te bi nga xam ne moo xew ak cadre baatin mi ñu ci gis incha allah ak wàllu analyse ma. ni nga ko waxee rek xam naa dañuy daal di dugg si ci yi nga xam si ne mooy actualité yi comme ni nga ko waxee actualité yi nag jamono bi mënuñ ko wax génn ci li nga xamante si ne moom mooy lëmbi réew mi fi mu ne nii muy di ci mel ne projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi nga xam ne war na am le 16. waaye tamit maanaam saaga yi nga xamante si ne ñoo ngi koy wax ne dañ koy def di ko jëmale ci sunu kilifa diine yi ak itam li nga xam si ne amoon na fii ci dëkk bii di Mbàkke ak Touba muy xew-xew boo xam ne amoon na fi ci jamono yële ab mars boo xam ne si ne waa Pastef dañ ko naroon a def wala boog ndaje moo xam ne dañ koo bëggoon a def préfet aaye leen ko la ci xew lépp xew ca maanaam en global daal ñetti actualité yooyu la ñu bëggoon nga jàngatal ñu ko yow ban xalaat nga ci am. ñi ngi rafetlu question bu baax actualité bi jiitu mooy diggante Ousmane Sonko ak projet mi am ak Mame Mbaye Niang gannaaw loolu nag la mën a wax bu njëkk mooy Ousmane Sonko moom diggante ak Mame Mbaye Niang projet la boo xam ne projet bu moo ëpp sax ay pexe ëpp ay noon digganteem ak Adji Sarr loolu faaw nit ñi man cee bàyyi xel pourtant le siège bi sax lin ma woon ci baatin man ci baatin laay waxe mooy ci wàllu xam-xam bi ma yor ci wàllu xam-xamul asraar Ousmane Sonko bu wujjoo ak ay avocat am ca siège ba ñett mën na caa am maanaam wàllu coow mën na fa am ba xeex a xuloo dina fi am le siège bii di ñëw mën na am ci tribunal bi wala mu am ci yoon wi kam ne amee bële dana ci am wala lu mel ne sart yoon tëral nag lu mel ne wàllu sirse maanaam dañuy tëj Ousmane Sonko. waa tëj la goo xam ne du tëdd ci kaso bi waaye mën naa nekk 6 mois wala 7 mois wala mën na ci am wala sax dossier yi état bëgg a tëral loolu dañ koy nëbb askan wi waaye loolu mën na caa ne ci cadre baatin li ma gis ndax damaa gis benn gaynde gu nekk ci digg bi kàmb gu xóot mbooloo mu bari war ko te gaynde gi Ousmane Sonko laa ko fiiri ba ma jàllale ba may listixaar kon mën naa nekk pax moom mën naa nekk pexe yoo xam ne dañ koy tëj ci koso ndax pax dana tegtal ka bàmbeel dana tegtal koso mën naa nekk sirsi boo xam ne dañ ko koy teg wala sax ñu amal nu ko xaalis moo tax la siis bii nii mën naa gën a tàng sax le deux bi sew maam Thierno mars bii di ñëw nii mën naa gën a tàng te boo xool li may wax nii yàgg naa wax ne mars jafe-jafe yi bari ci état ci réew mi mars la koy amee loolu moo tax nag may ñaan état mu gën a tegg loxoom ndax état Macky Sall gouvernement bi mu àndal ñenn ñi lu bëri bëri ci Ousmane Sonko ñoo koy teg ci wàllu pexe yoo xam ne dañ koy tëral état sax léegi du ko bàyyi xel du ko mën a gis muy Macky Sall loolu tax nag maa ngi antépéré foofu Mame Thierno balaa bis ba buñ ko mënee na Ousmane Sonko buñ ko mënee nan ko wutal ab gileem waaw ñu génneel ko balaa 6 mois bi le 16 mars maa ngi koy sàkku ku ko mën na ko def ngir yàlla. waaw gileem gu góor lay doon gu mag gox dañ koy génne Ousmane Sonko waaye nag nañ ko génneel bisu dimanche bisu dañ koy rey daf ko juróom-ñaar sa am saraxa ko ngir yàlla li lay war a suba leen koy joxe nag bu ñu ko mënee jox juróom-ñaari sëriñ daara moo ci gën juróom-ñaari sëriñ daara yoo xamante ne yàpp yi day dugg seen daara nañ ko defal maa ngi koy sàkku ndax la sees tiitalu ma kenn nag damaa gis sama xam laa wax ma ñeenti yi ma def nii mën na ci am coow lu rëy dina ci am ci réew mi mën na nekk coowal xeex coowal xuloo diggante askan wi ak état bi ndax am na pexe yoo xam ne état nëbb na ko ci biir te le 16 mars bi mën naa leer loolu Mame Thierno li ma ci gisee taxawaay bu baax a baax wala sirsi am ci wala damaa naan xaalis am ci waaw loolu tamit da ci am te projet la boo xam ne candidat Ousmane Sonko moom li ko doloon ci député bi ba candidat bokk ci lixeem mën na ko dal ci lii ci projet Mame Mbaye Niang bi waaw projet Mame Mbaye Niang bi moo gën a fort ba Adji Sarr bi état projet Mame Mbaye Niang bi moo gënal fort ba Adji Sarr fii ba 2024 projet Adji Sarr dootu ko tuddee état fay nan ko waaw ba Mame Mbaye Niang bii nag état ci la gën a téye ba Adji Sarr ci la ëpp confiance ci li mu bëgg
ñaareel ba mooy dégg naa ko rek Ousmane Sonko def discours bu am solo lu yaatu mooy kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen di wax ay saaga yu mel noonu xam nga faaw ñu bàyyi xel ne nit ki soo ko dee atte li Ousmane Sonko wax barki démb dafa leer nee na képp koo xam ne da ngay saaga wala képp ko da ngay wax ju ñaaw man bokkoo ci man te nee na may na kilifa diine yëpp may neen seen liberté bopp ndax man mi am na kilifa diine yi ma faral kon kilifa diine ku ne sa ñaa faral ko la neex si mi loolu am solo seen maam bi Ousmane Sonko dafa libéré nit ñi waaye ñi leen di saaga nag nañ rus te sagal ñu te bàyyi saaga te xam ne jël réew mi mënuñu ko amee ci ay saaga mënuñu ko amee ci ay xase ñi ngi ko mën a amee ci seen candidat kenn ku ne sa candidat nga nekk ak moom ànd ak moom ëllëg suur candidat ñu daal di dépose mën naa am li nga xamante ne mooy présidentiel waaw nan ko moytane ku baax a baax te xam na loolu day jural réew mi ay jafe-jafe nag ñun kilifa diine doo ko am te waruñu leen merloo waruñu teg naqar te loolu ci ñi lay wàññi ndax seeni maam ak seeni baay diine ji ñoo ko fi indi kon dañ leen ko warmaale tërusal leen ko Ousmane Sonko nag ku jox kilifa diine yi warmaale ak cër sëñ maam Thierno ndax ko wax na lu am sa nee na su toogee ci réew mi day def benn majlis ci wolof mooy benn jotaay assemblée boo xamante ne lu am ci réew mi rek ne dossier boobu da koy jël yóbbu ko ci kilifa diine yi kenn ku ne wax ci sa xalaat yebal ci sa ndaw loolu maam Thierno amul benn président bu ko mën a def kon bàyyi leen xel bu baax a baax a baax kon buñ ko yàqal Ousmane Sonko ñi faral moom ñenn ñi di ko mbubboo buñ ko yàqal ndax moom lu leer ci la ndax moom doomu daara la ko roog wane na ko ñetteel maam Thierno mooy ñëw gi mu ñëwoon Touba ñëw gi nga xamante ne ñëw na ko Touba leen donc laa ci xaw a naqar nag sëñ maam Thierno ndax man damay kilifa ci diine ci réew mi maanaam yàq gi dem yàq station yi tant Touba ndax Touba spécial la maam Thierno faa ñu bàyyi xel Sénégal la waaye biir Touba spécial la ci Sénégal moo tax faw ñu koy jox warma Sénégal man fa yàq ak wala Auchan baak ak station yenn ci bërëb yëpp loolu ña ko yàq donte mer nan am nañ leen naqari nan yi bàyyi xel buñ bëggee marché yu mel noonu nan bañ a di yàq dëkk ba ndax dëkk ba dafa am boroom dëkk ba sëñ Tuubaa ka moom waaye nag dondu dëkk ba nag jamono ji sëñ Muntaxa la nekk kon nag nan bàyyi xel loolu te xam ne boo coow ametee wala marché wala Ousmane Sonko war na yoon bi nga xamante ne jumaay Tuubaa ñëpp ñëw nañ gars yi naan Sonko dafa ne déedéet wax leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa xamul li muy jàngale mi ngi jàngale réalité dëkk bi dafa am ay warma yu fi am moo tax moo ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa maa ngi ñaan tamit préfet bi fi am bu Mbàkke bi ñàkk koo may autorisation boobu man mii si maam ñan fii sama kër gi ma toog lakkari moo seen fii nii la ma dem fekk fii waaw damaa mujj ñu ne wutal ay vinaigre di ko sël moom moo ci loolu day dem arsi bi te ñu demul fenn ñun fii fees dell nga xam ne mën na ñoo bàyyi Ousmane Sonko daal di def benn mitinam bu defee mitinam ñëpp am jàmm ñëpp dem ñibbi Ousmane Sonko ab candidat la am na droit campagne ñëw présidentielle am na droit bu mitin Mbàkke la ko defee dama mën a defoo ko Touba te Touba lépp ay membre de Pastef Touba lépp ay membre fi mu doon wala ndax fa la si mbir fii après benn moo fi nekk waaye dafa war ma Touba ba ñëw ba Mbàkke defe ko fi kon nag préfet mënoon na ko may autorisation donte ci kaw la jógee loolu dara nekku ci ndax politique boo xam ne Abdoulaye Wade fii la ko bàyyi Abdou Diouf fii la ko bàyyi Senghor fii la ko bàyyi état Macky Sall war na ko fa mën a bàyyi ko mu daan dem politique boo mun wujje du neex politique faa mun ko ci loolu mënut a ñàkk kon nag pexe yi ni teg ci Ousmane yëpp jëru ko kon loolu moom laay amoon li ma ci sànni waa Mbàkke ñu gën a bàyyi xel seen bopp Touba ñu gën a bàyyi seen xel bopp maanaam Touba spécial la lu mel nii bu amatee ñu mën a yàqati Touba daal ndax loolu murit yëpp la naqari daal dëgg yàlla nii ko te wax nag boo xee daal la sànni tala waaye nag ndax Ousmane Sonko lim am Touba am na ko ba noppi kon ñëpp am na ci moom yaakaar bu dee diine xam na ko bu dee teggin am na ko bu dee discours bi éloquent am na ko bu dee ñi ko topp ñëpp ñi ma xam ñëpp ay karaag la ay borom xam-xam lan kon kooku neex naa jàppale te discours bi ñu wax barki démb tax na képp bokk Pastef di saaga waa Pastef fu ñu jël seen responsabilité képp ko saagaate bokk ci Ousmane Sonko ñoom ñu génnale ci na la Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo wax ne képp ku bokk ci man di saaga bokkoo ci man di ma waxaan na ko wala ngay xase wala nga xas kilifa yi kon képp ku xasat kilifa diine na nga xam ne bokkoo ci Pastef fa nga bokk nag yow la engagé kon loolu laa bëggoon sañ maam jot nag ci wàllu actualité bi. kon xam naa dañuy daal di jublu nag ci mbirum ñaan yeeg yu ni mel tey sëñ Malick yan nga indil mbokk yi. sëñ Malick tey damaa indi loo xam ne dama ko natt ci ay nit miraaran da wuti ko ci àll bi muy xam-xam bu wér dolli ko wàcc yeneen xam-xam sëñ Malick yaakaar naa yaa ngi gis leget gi
tey damaa def lu ma mus a def mu yëfi ñare laa def tey ndax sama cosaanal maam sëñ Amar Diop ñare kër Saali la moo tax ñare tey moom laa def sëñ Maam Cerno boo xoolee leget gi gis nga ci kaw euro 500 € nga ci gis waaye nag gis nga ci suufam benn tobb boo xam ne benn tobb la ci tobb yi tobb bu dee waar boo xam ne boo ko dee wuti bala nga faa jógee jaan fekk la fa wala nga fekk fa jaan ndax jaan mooy gàdda garab gi waaw yaa ngi dégg ci kaw am nay bind alxuraan ak leget gi ci suuf waaye yaa ngi seen jaaro bi nga xam ne jaaro bi yaa ngi koy seen ak ndomba gi nga xam ne lii mooy doon càngaay bi ànd nag nga daal di ànd ak euro bi daal di ànd nag jaaro bi ak ndomba yi complet la lii mooy càngaay complet xam nga nit ñi dañoo bëgg alal ak wërsëg léeg-léeg nga gis dafa nekk ci diaspora bi di tukki na fa ayat mënut a dajal dara wala li muy am ci boppam lay am ak ci mbokkam yaa ngi dégg wala koo xam mi ngi bitim Sénégal day liggéey ba sonn am dara wala koo xamante ne alalam dafa am entreprise wala moo ne bëgg alal ju bare du ko dikkal maa xam ne lii boo ko sangotee balaa weer 3 mois wala 1 an nga am alal joo xamante ne alal ju lew lay doon alal du dagal nit ñaa ngi sacrifice di rey seeni doom di suul ay bakkan di def lu ne te li alxuraan am na lépp sëñ Maam Cerno moo tax bëgg a gëmloo nit ñi alxuraan ñi dellu si waat te xam ne alxuraan mooy lépp mag ñi moom lañ yor moo tax tey ma indi càngaay complet càngaay complet càngaay bi di ànd ak jaaro te jaaro bi damay xool sa bën couleur mooy sa jaaro ak ban fa soo jaaro nga am càngaay bi day ànd ak tobb mooy sunguf soo xam ne dama ko wut ci àll bi ànd ak téere mooy ndomba gi ànd ak ci la ñaar ndomba ci benn bi kaaraange ci lay dox ndax alal mënoo comme te moo kaaraange benn bi day dox ci bayra ak li lay gën a ibbi ci wàllu wërsëg ak càngaay bi nga xam ne ak jaaro bi day dox ak yëkkati ko ci lay dox nga xam dama lay natt ba xam ne attan wala attandoo ko moo tax la koy jox nga xam ne moom lii nii càngaay bi moom laa lay su ma la ko joxee nga sangoo ko fukki fan ak ñeent maam janam moo la loo ma sangoo bàyyi ko waaw boo dee wuti da nga am boo dee liggéey da nga am boo nekkee di wuti dem ba bitim réew di fi wuti yàlla da léegi alal balaa weer wala ñetti weer wala balaa at ndax nit ñi yemuñu ay degré te bala ma ciy jubloo yow damay ci boole càngaay boo xamante ne moom laay raxasa sa yaram ndax yaram bu setut ci liggéey ak ci rab ak ci cat du sotti moo tax càngaay bi mu indi ko càngaay bi nag yombut waaw yombut ma tel koo xamal nit ñi du lu yomb ndax li mu ko jokkoo dara fu njëggi toll ndax li ma koy wuti lépp moyen la maanaam sunguf si rek moyen la moyen taal naa sama oto fay lu bare bari wut ko samplu ko dëbb ko ba mu sunguf alal ji bari laa ci def secret bi alal ji bari laa ci def jaaro bi rek secret bi alal ji bari laa ci def nomba yi alal ji bari laa ci def ngir dimbali saa bopp ndax saa bopp dimbali naa ba noppi dimbali askan bi te man ko loolu ko tax a jóg mooy càngaay bi yaa ngi dégg mooy càngaay bi maa ngi ko tuddee càngaay weer wala at ci wàllu alal càngaay am alal far force bu soobee yàlla bu nee far force mooy xam-xam bi moo wér moo tax may wax far force commencé na ko loolu na ko nit ñi bàyyi xel nga jëloo ko nit ñi moo nekk nii ñaar bi sëñ Maam Cerno lii nii ab saabu la xam nga nit ñi sëñ Maam Cerno xam nga saabu ab saabu la saabu xam nga nit ñi boo xoolee sëñ Maam Cerno dañuy faral di sangoo ay saabu ordinaire rek wala sangoo nangam loolu baax na dangam nit ki mënut a ñàkk ko sangoo saabu bi boo ko dee sangoo nag man ko nag day ndimbal la ci yow xet gi neex na am na saabu bi def naa ci juróom-ñaar saabu te sunguf laa ko liggéeyee ak ren mooy saabu bi te day xëpp amul alxuraan mën nga ko sangoo fu la neex ci ay garab laa ko sangu jëfandikoo ak xorom ak yu mel noonu ak xeeti parfum ak xeeti saabu yoo xam ne saabu cosaan la maanaam soo ko dee sangoo saabu bi li naan cat xam nga cat bu nekkoon sa yaram da koy dindi ba mu set wicc danga ko dem wanag wala nga tuur ko ndox wala mu génn ay taab sa yaram saabu bi
te boo paree cat mënut laa jàpp bu dee ko dafa am rab wala àndaale wala ngelawal seytaane wala ngelawal jinne wala lu mën a doon ci xeet yooyu su ko jëfandikoo da koy bàyyi lii ma ko jox nii bu dee liggéey moo ne ci yaram wala ay gàllankoor wala lu mën a doon wala koo xam ne lu mu yóotu du ko jot ak day yaakaar mi tas ak lu bëree bëri na am sàb bi mooy si fam ku li daal laa ko tuddee day saafara lépp ci yaram waaw xam nga léeg-léeg yor sa càngaay sa sàllabee wala sa càng kombu dafa xaw a day war daal ku fa dugg naan si mi li ngay sangoo wala lii moo gën a silvise sa saabu la nga teg ko sa sàllabee kenn du ko xam nga xëbal daal di sango bi nga sangowee sa yaram set na gàllankoor rek dañ na loolu lu gën a neex moo tax ma liggéey sab bi ñi ma koy jox nag chaque jour dañu ci soñ waaw di ma ci commande lu bëree bëri ndax li ma ci am quantité du bëri ndax lu baax du bëri loolu moo tax moo nekk nii moom jot muy sab bi dama leen ko indi lépp nga mën koo bàyyi xel ku ko am rek da ngay noppalu ndax nit ñi cat sonal na leen rab sonal na leen wàllu liggéey maam ca sonal na leen te lii moo leen ci dimbali te jamono bu dee dox da ngay ànd ci nit ñi loo xam ne actualité na ànd na ak jamono te dana ci mën a am ndimbal moo tax ñu sab bi nii leen ko liggéeyee te am na solo waaye tamit mooy sab bi maam ca bu dee bii nii xam nga cuuraay daa mënut a ñàkk cuuraay mënut a ñàkk xet gi bu mu xet gi foofu sal bépp cuuraay bee ko xet ci xet maanaam ni ko cuuraay wax cuuraay bi xet gi maanaam parfum bi rek jënd naa maanaam cuuraay bi muy àndal rek jënd naa ci juróom-benn fukki junni cuuraay bi muy àndal pour mën a mélanger lépp cuuraay bii nii ci la bokk cuuraay bi nga xam ne soo ko dee cuuroo cuuraay bi ba pare dama ko booleek lenn ci giléem dama ko cee boole ci moom boole ci ay yenn ci ay garab nga xam ne cuuraay bi soo ko dee jëfandikoo seen maam Cerno soo ko dee jëfandikoo dafa am ñaari anam bu njëkk bi mooy danga koy booleek ba dangaa bëgg wërsëg dina dikkal wala nga bëgg ibbi ko ci wàllu alal wala li nga jóotu nga bëgg koy jot yaa ngi dégg wala nga bëgg am bayra wala nga bëgg li ngay jaay di jar moo xam ci place bi nga koy suuroo wala sa kër da nga wut ab pees 100 francs wala pees ñaar fukki dërëm nga koy tubbee waaye ba suba nga suuroo ko nga suuru say loxo suur sa yaram bu dee nga bëgg wala ibbi ko nga ci bëgg wàllu alal bayra yu mel noonu danga koy suuroo cuuraay bi bu dee dañ ci bëgg nag wàllu saytaane rab jinneeg yooyu da laa jàpp cat gàllankoor yi mel noonu raxas sa yaram da ngay bàyyi ba timis wala guddi nga comp sa loxo nga daal di simbi ko ba set daal di muuloo am malaan wala darab nga suuroo ko loolu mooy dindi lu nekkoon ci yow te soo ko defee ci suur bi nga ci suur maanaam suur bi nga ko def bi day ci wàllu dindi ay liggéey yu mel noonu ci suur bi nga yëg sa yaram metti ay metti wala yaram yu diis wala nga ak cawarte goo xam ne musoo koo yëg ci bi nga daree sango ba léegi mu cuuraay bi te da ngay suuru rek te neex na te bul ko taalee fii ku ñëw day yaakaar sama si dafay taal cuuraay ndax neex boo neex suuroo ko si nekk boo neex nga suuroo si nekk maam Cerno maam boo ko suuroo fii maam parfum bi ci nekk ak cuuraay bi ma ci def jënd naa ko juróom-benn fukki junni laa ko jëndee quantité bi ma ci bëgg nga xam ne dama ko cee def bi ma ko ci defee mooy tax cuuraay bi day neex te day dàq mboolem liggéey bi ne ci kër yi da koy toj jinne wala sayaatiin bu nekkoon ci kër yi da leen dàq moo nekk nii mooy cuuraay moo nekk nii nga xam ne miftaalu xeer laa ko tudde wa mixlaaxu sarre mooy caabi gi ibbi mboolem yiw yi mooy cuuraay bi waaye nag mooy tëj mboolem problème yi ak mboolem coono yi moo koy tëj moo nekk nii man xam nga nit ñi dafa bari lu leen sonal rawat na gone yi célibataire yi rawat na borom kër yi rawat na mag ñi rawat na paay rawat na garaañ xam nga lan la maam Cerno loolu mooy lan kàttan képp kum dal nga gis sunguf si mu dal la yaa bëgg du faju waaw ku am sunguf si de kàttan dootu la dalati maam Cerno nan mu indil koo xamante ne télé da koo dab moo xam dana foowee awraam wala da dam ñaalo ba télé waaye nag kookat comme dam nag ma ko wax ko teel ko judd daal waxuma ko foofu lay tàmbalee faj moo nekk nii foofu lay tàmbalee faj lii ne par ñeent takk la ci jël foofu lay tàmbalee di faj comme dañ tëll da ko dab mënul dara moom waaw wala ko moo xam lu ko mën a teg nag takk xala wala liggéey wala fooye awraam
wala raba ko teg wala njaax lu moo doon nen foo koy tàmbalee faj xam nga ko lii garaaw na ko xam ne moom day gaaw a daanu te lu gën a mooy sunguf si par ñaari fan nga koy jël boo ko jëlee ñaari fan da nga toog semaine boo ko jëlaat kattan noonu lay doxe yaa ngi dégg bu fekkee ne koy gaaw a daanu bu ko jëlee dootul gaaw a daanooti mukk yaa ngi dégg moo nekk nii bu dee koo xam ne awraam dafa yolom maanaam bu yëkkati ko dee gaaw a daanuwaat su ko jëfandikoo da koy saafara bu dee koo xam dafa bëgg di daanu lu bari maanaam day bëgg di sëyam di yàgg su jëlee sunguf si am jonn day wér bu dee koo xam ne naxum mel ni woon dafa am problème wala mu yàqu wala sax ba sax dafa am jafe-jafe am doom ci wàllu sëyam sexuel moo xam góor wala jigéen su ko jëlee day saafara mooy sunguf si te nit ki fu nga ko soxlaa dana ko fekk bu dee Europe dana ko yónnee CP mu jot ko bu dee Sénégal fu mën a doon dana ko jot te amul benn ci secret moom secret nga koy jot te amul benn effet secondaire te nag weexul neex naa lekk neex naa naan boo neex nga boole meew naan boo neex nga mbëq jàll ndox boo neex nga yëy ak ceeb lekk lépp la man te du ci am mooy day raxas dënn xam nga dënn dafa am li fi ne gën dafa am kër am estomac am lépp lee ci xol bi fii la nekk fii loolu lépp da koy raxas ndax léeg-léeg fii nit dana am problème mun na ma jàpp naq bi ba am jafe-jafe wàllu sëy da koy am